site internet yi Les Infos TV dal leen ak jàmm ci xibaar. Njiital réew mi di président Macky Sall nag tey mu war a dem fa li nga xam si moo di ci Touba ziyaare ji gi nga xam moo di Serigne Mountakha Mbacké bii nag mooy mujjantalu màggal de Touba ci njiitum réew mi di Macky Sall moom nag mu war faa dem nag fesal fa li nga xam si ne ko lépp loo xam si nag def na fa sa Touba. Leneen xibaar yi ñu jotoo fesal daal mooy njiitum réew mi dem fa leen Touba nag ay ndaw nag jug ne daal bu ñëwee rek dinañ ko yuuxoo ndaw yi APR yi nag tontu leen na leen daal soo leen ko yuuxoo fekkee ne da ngeen fee bëgg jëyee daal na ngeen ko yuuxoo mais daal bàyyi faale nag jël nañ seeni matukaay yi mat sëkk nag ngir rek wàllum politique ci Touba rek ñu tere ko fa rek doon ko fa amee njiitum réew mi nag ñu ngi koy xaar nekk ni ci kanam woy leen di abonné dina leen toppal xibaar yi incha allah.